waaw loolu bëgg laa booy. waaw mais bëri yaa fee lu xew. jàmbaar day bëgg jàmbaar. man nag maa mën a agressé yow bëggoon da nga dox xala. biir ngay waxal de pour man xoolal man xam lu ma neex démb la maa kontaan xam lu tax. démb da nga am lu ma andi. xam nga man boo koy bëri da nga koy natt. dem gis naa li nga def Talfa war na ko maa la pare gën a pare ale maa la gën a pare réussir xam nga lu waral loolu. kooku moom bu ko deful ñu dañ koy reddi. kii jàmbaar la te jàmbaar day bëgg jàmbaar. comme star ami comme yow tout à bien. Tram Poko laa def fare combattre comme kii. booyoo dañ koy booyoo xam ne du pousse du passe. Poko waaye Poko wul Sénégal Poko xam nga la gars yi di laaj. nee nañ démb booy. waa Pikine autorité yi génn ñu jëndal booy yi bloc bi open press. comme ni koy bëggee waaw mooy yoon. loolu lañ ci bëgg. jàmbaar day bëgg jàmbaar. ñu fayal stade bi lañ bëgg ñu def. non stade doo ko fay stade damay wax ak DG bi kooku Ablaye Timbo moo ko jël. yow gratuit la kooku signal naa la ko. yaay borom Pikine Anta Babacar Ngom loo koy wax. yaay borom Pikine. Anta Babacar waaw Anta Babacar doomu Pikine la. dañ koy woo bu baax a baax jigéen bu baax la jàmbaar la. waaw xam nga dama doon jàmbaar woo bu baax a baax Anta Babacar Ngom jàmbaar. parce que temps bu ndaw rek wane nga sa bopp. wane nga sa bopp. xam nga moom nga ko tuddee. moom laa ko tuddee. loo bëgg mu jox ay bolok. ay bolok sama xarit la. jàmbaar day bëgg jàmbaar. Anta Babacar tur la fa waroon molto par Poko. c'est premier dugub Pikine man fii affaire maa yoroon téléphone bi Mortala ay moom fa andi woon. lu neex. c'est loolu mais Biri. waaw Biri kaay nii ñu waxtaanee lamb ji tuuti. waaw loolu dugg nañ ci. Biri. dem face to face bi. waaw. jàll na. coow li bëri na. face to face bi loo si jàngat Pokola Talfa. non jàngat naa si parce que Talfa xëy na mbër mu bëri coow la Pokola moo ko ëpp coow. bu dee bëri Pokola moo ko ëpp c'est normal nag. Pokola kuy bëri ak moom gudduñ tolli pour nga dem fi Pokola jëm foog nga def bëri foog nga def coow xam nga lu tax. parce que Pokola dafa ñëw wane boppam ci temps bu ndaw. ñeme li muy def. ñeme fight ñeme bëri man xam nga lu ma koy wax. Pokola toogal ci tànk yi yow boo tërënee xoolal yow boo tërënee liñ bëgg ñun waa Pikine yow booy du yàgg ñoon booy Pokola taxul ñu jug waaye rek day fekk mu toog ci tànk yi de. aller retour comme ni ko doon defee dîner entraînement bu fa jógee salle bi ngoon contact kenn du la wax gars yaa ngi ci mbër yaa ngi ci salle bi na ñëw di contact ak booy yi di leen may courage di leen may doole ama léegi mu ñëw bu ñëwee yokk cere doole ñeex kenn du la wax jàmbaar day bëgg jàmbaar Pokola dafa bokk ci làmb ji bu defee wala mu dof ñun Pokola ñun topp bu ñu ko de man fii affaire man drapeau bi laay topp Pokola kaay tuuti adduna moo koy seetaan waaw Pokola TV jàmbaar ji si bu mag a mag bi gars yi ñu ngi koy am ci Pokola TV bi dane Pokola nee na booy bi loo ko tuddee jàll noonu jàll booy nu mu tudd sax dañuy tas jàll bi dañuy tas jàll bi ma da nga tas jàllu jàmbur waaye Poko nag ba jàllu jàmbur bi da tas Poko noonu fekkee booy bi nar a jàll bu nga tas jàll bi xanaa inde bi la loolu moom wóolu naa xam nga tax ma wóolu la si yow sa xeex moom boo tëjee garde moom c'est problème Poko dama tëjee garde yi tuuti rek Poko tëjee garde yi mais xam naa ne ko ci dóor moom jàmbaar day bëgg jàmbaar ni muy tasee jàll bi noonu la war a tëjee garde bi Poko tëj sama rak daa war a tëj garde bi non day tëj garde moom tas jàll tas jàll bi match bi tas na mais looy wax si waa Pikine ci combat ñu ñëw rek joppale waat ko xale la doomu Pikine la jeunesse bi ko bëgg drapeau bi lañ ko toppee ko leen jàmbaar day bëgg jàmbaar parce que Poko nag dëgg du neex bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex mooy borom nag xam nga waaw mooy borom xam nga lu joxo tey sax Pokola TV rek lay Pokola TV lay topp tas jàll bi waaw jàmbaar jaa ngi nii de mais dama bëgg combat bi sam boy italien xam nga mi ngi fi delloogul sam boy champion kickbox bi moom nee na ma booy bi nii maa ndi ko ni ñu def ñoom ñaar bu dee sax benn une semaine ma ne ko loolu damay neex Pokola nii pour box bi nii wóolu naa ko tëj garde moom dina ko tëj combat bi Pokola ku yooyu muy jël dootu ko jël parce que affaire xale la woon rek mu la ni woon ni dóoral ma dóoru mun naa ko affaire mbaam Poko mbaam mais léegi esprit boobu dépassé nañ ko Poko mbër mooy ñëw Poko mbër mooy ñëw parce que niveau boobu dépassé nañ ko Pokola dootul jox kenn kanam mu koy dóor te xam naa ne comme ci dóor doo taxaw ak moom xam naa ko ay loxo macha allah dafa diis de waaw mais foo leen toll si mobilisation bi ak autorité yeeg loolu Pikine yëpp ñooy génnaan xam nga lan la parce que lamb ju lamb Pokola de dama gis Pokola ne la jox loolu teg naa ko sa loxo parce que xam nga lu tax yaa war a woo autorité dama bëgg nga wax ak ñoom fii xam nga autorité lu tax ma leen di woowaat parce que ñoom Pikine moo leen ñor drapeau Pikine kon képp ku nekk ci mairie ak nguur goo mën a doon muy xoolal ak Macky Sall ak muy Sonko koo mën a doon jàppal ni kii drapeau Pikine lay génnee ñoom leen jëndal ko ay billets Abdou Diouf mi ngi nii Pokola TV lañ koy waxee ak si surtout Very Afia l'influenceur naka àdduna seetaan ñëw leen may ko ay billets dooleel ko soutenir ko drapeau Pikine lay génnee Talfa nag ñun li jënti wuñ ko parce que bi ko booy bi PCD ma gis di ko Pokola def ma xam ne la woon foo woon Pokola du morom booy moo leen gën doon waka 200 000 fois aller retour mamma mia ma tout esquerci maa kon luy mamma mia mais léegi yow ñan ngay woo autorité yi ñan nga siy woo autorité Ablaye Timbo dinañ ko woo le maire de la ville mu ta ñàkk Modou Gueye xam nga ne bisu Pikine amee moo ci gën a gaaw dañ koy woo
donc Pikine la mooy drapeau Pikine mooy président AS Pikine moom par force la Pokola ko ci woo di ci woowaat kan monsieur le maire Issakha Diop borom Pikine Est yàgg naa jàppale Pokola xaritam la ku ci woowaat Pape Gorgui Ndong sa xarit sama xarit jàmbaar day bëgg jàmbaar benn mbër la muy Pokola ku ma si woowaat Amadou Diarra borom tali mag Martin Seng Pokola fii lay départ Martin Seng fii la gars yi di jaar ñu fi def lu doy waar yéen autorité yooyu ñoon rama mag dañoo war a ñëw de ak kan jigéen ju mën góor Anta Babacar Ngom borom Sidima honorable laa koy wax léegi Pokola moom da tuddee lamb ji cey Poko yaa gore nag Anta waaw doom Pikine la dem bas duraade Poko yow drapeau bi la ñore bis boo xam ne Anta mun bis ci Anta Babacar nee na bu la neexee benn autorité jënd bi mu mun a jënd lépp waaye dañ ne ko Anta na ci bool suñu autorité Pikine yi parce que si lañ bokk nag bul jënd lépp yow dafa lu mën a ñàkk jëndal yenn billets yi mais Pokola dañoo soxla ñun xéewal ñëwal joxal ñu ko loo xam day gën a toogaat ci tànk yi waajal combat bi kii damaa bëgg ñëwee si lamb ñu gis beneen Pokola kii fekki fan na xëy na image doo leen ko gaaw gis si moom de parce que moom dañ koy làq li des si lamb ji boorul Abdou Diouf TV Pokola TV kenn du la wax Mama Mia Poko ni ko bëri waxee yow noo ko gisee autorité yi waaw bëri moom da nga lu ko bëri affaire waxee rek bëri moom wax na rek dëgg la comme ça si woo ñëpp mais borom jaal bi loo koy waxaat bon amul lu may wax ak moom bala douze rek waaw dem Sénégal yëpp a kontaan ne dañoo gis Pokola bi ñi xam ne woon Pokola fugu di ñu gis Pokola Talfa wax ba dépassé ko si ay wax saaga ko mais Pokola réagir ñu bëri ñu ngi siy kontaan ne dina si bëggee xam nga lu waral ko dafa war a yaru xam nga lu waral loolu Pokola daa màgg si lamb nekkatul Poko mu njëkk ma Poko mu ñëwoon Poko xam nga ne bu dee agressé moo gën a agressé mbër yi day ñëw def li muy def waaye Poko léegi doontul xale nag mais dem dañoo gis Pokola ñëw fekk Talfa si buntu bi ne booy bàyyi leen ko mu dugg waaw def affaire taxaw lële loolu affaire grandeur Pokola dootul xale tam magum jëm la si lamb ji am loo xam ne santatuñ ko dépassé na ko buñ tëjee garde yi nag foofu la Pokola rek woon moom mooy kan Pokola jàmbaar la Talfa jàmbaar nga de waaye jàmbaar ngay dajel mooy tax lamb ji neex boo duloon jàmbaar Pokola du la jël waaye nag na nga xam ne booy bi ngay dajale Pikine moo ko ngemb véri affaire mooy ànd ak moom jour lamb joo ci ginnaaw laay taxaw jàmbaar day bëgg jàmbaar waaye wax ay jëf la amee njool mi surtout Fallaye waaw benn yàq ba sa Fallaye ba ca benn yàq ba ca Fallaye maa ko yor mais naka la sant bu wér siyaar nañ la delloo siyaar dem gis nañ signature ni mu demee léegi looy wax yow si lamb ji fi mu ne nii lamb affaire ak ceddo la rek affaire ak ceddo gën a nekk ceddo rek te xam naa ne Poko Mbaam mi moo gën a nekk ceddo waaw lépp lu muy jaay po Talfa ñun ñoo ko ëppalee jëm dama gis nga sonal Talfa si biir signature sonal ko dem ngeen ba nar a coow yéen ñaar billaay dama xam ne man kase maa ko mën man Talfa man kase maa ko mën man kase man ak moom bu ko dóoree sama duraat bii nii day sëñ ko déet waay damay xar jaal bi man kase man ak moom yow da nga tas jaal bi yow kase man kase damay tas jaal mais noo leen di waajee essai fi wàccaayu toll waaw di wax mbër mu suul tànk yi ne nga yaram ngi fonk entraînement rek boo entraîné waxuma la Talfa rek keneen ak keneen moo ko mën bu entraîné rek toog si tànk yi waaw def lu mu war a def keneen ak keneen moo ko mën waaw wallaay du mboro mu sax gaay moo leen gën a dof fuuf ñu gis Talfa dem wax ba dépassé Pokola ne ko dinaa la nopp waaw amaana wax jooju la am si làmb ji ñun Pokola dem nuñ koy yóbbantee maanaam moom noonu la rek la ñëwee quoi amaana moom loolu la am si làmb ji wax nii xam nga da day faa mu siisu la booy ñoo ko ëttal instant ñu Pokola sax làmb ñu ñooy làmb waaw ñun ñooy làmb moom mooy bëre ji yéen ngeen làmb waaw moom bisu combat bi rek la am règlement de compte maanaam si biir géew bi moom Pokola mais instant bi ñun ak moom la acca bëggee njool waaw da bëggee jaajëf waaw ñëwal ba pare rek ñëwal ba pare de mu toog ak ni véri affaire l'influenceur international mbërëm jàmbaar day bëgg jàmbaar doo ay wax ay jëf la booy nag Talfa da nga am lamb nag xanaa xamoo ñun mbër bu ñuy bëri lañ lay may bës xam nga lu may problème bi parce que Pokola bëri coow bëri waaw ñoo ngi taxaw cappal caaw mais cappal waaw naka la ay sant borom Touba wér waaw daa mel xel kom nga jógee de waaw gars yi moom xel kom lañ jógee doon liggéeyal Serigne Touba nag mais nag après liggéey bi nag dañuy ñëw nekk si waaw suñu dëkk Pikine parce que ne jàppale na suñ copain Pokola li temps wax ne dégg nañ ko nag mais temps daa toll foo xamante ne loo bëggul bu ko yàq déggu ma temps daa toll foo xamante ne loo bëggul bu ko yàq waaw ba le 12 incha allah le 12 waaw loo bëggul nag bu ko yàq loo bëggul nag bu ko yàq ba sëñ Fallou code bi loolu la Pokola rek ñu dem loo bëggul bu ko yàq lamb iblis la lamb seytaane mais loo bëggul bu ko yàq jeex na ba le 12 incha allah rabbi ne ko Pokola come stai mu ne ma tutto bene Andiamo waxal ak l'international bi su ma ne la come stai loo ko yor tutto bene tout est bien dem face to face bi waaw jàll na coow li bëri na face to face bi loo si jàngat Pokola Talfa non jàngat naa si parce que Talfa xëy na mbër mu bëri coow la Pokola moo ko ëpp coow bu dee bëri Pokola moo ko ëpp c'est normal nag Pokola kuy bëri ak moom gudduñ tolli pour nga dem fi Pokola jëm foog nga def bëri foog nga def coow xam nga lu tax parce que Pokola dafa ñëw wane boppam ci temps bu ndaw ñeme li muy def ñeme fight ñeme bëri man xam nga lu ma koy wax Pokola toogal ci tànk yi yow boo tërënee xoolal yow boo tërënee liñ bëgg ñun waa Pikine yow booy du yàgg ñoon
booy Pokola taxul ñu jug waaye rek day fekk mu toog ci tànk yi de aller retour comme ni ko doon defee dîner entraînement bu fa jógee salle bi ngoon contact kenn du la wax gars yaa ngi ci mbër yaa ngi ci salle bi na ñëw di contact ak booy yi di leen may courage di leen may doole ama léegi mu ñëw bu ñëwee yokk cere doole ñeex kenn du la wax jàmbaar day bëgg jàmbaar Pokola dafa bokk ci làmb ji bu defee wala mu dof ñun Pokola ñun topp bu ñu ko de man fii affaire man drapeau bi laay topp Pokola kaay tuuti adduna moo koy seetaan ba fii Pokola TV jàmbaar ji si bu mag a mag bi gars yi ñu ngi koy am ci Pokola TV bi dane Pokola nee na booy bi loo ko tuddee jàll noonu jàll booy nu mu tudd sax dañuy tas jàll bi ma da ko tas jàllu jàmbur waaye Pokola nag ba jàllu jàmbur bi da tas Pokola noonu fekkee booy bi nar a jàll nga bëgg a tas jàll bi xanaa une deux bi la loolu moom wóolu naa xam nga tax ma wóolu la ci yow sa xeex moom boo tëjee garde moom c'est problème Pokola dama tëjee garde yi tuuti rek Pokola tëjee garde yi mais xam naa ne ko ci dóor moom jàmbaar day bëgg jàmbaar ni muy tasee jàll bi loolu la war a tëjee garde bi tëj sama rak daa war a tëj garde bi non day tëj garde moom tas jàll bi match bi tas na mais looy wax si waa Pikine ci combat ñu ñëw rek joppale waat ko xale la doomu Pikine la jeunesse bi nga bëgg drapeau bi lañ ko toppee ko leen jàmbaar day bëgg jàmbaar parce que Pokola nag dëgg du neex bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex mooy borom nag xam nga waaw mooy borom xam nga lu joxatee sax Pokola TV rek la ñuy Pokola TV la ñuy topp tas jàll bi waaw jàmbaar jaa ngi nii de mais dama bëgg combat bi sam boy italien xam nga mi ngi fi delloogul sam boy champion kickbox bi moom nee na ma booy bi nii maa ndi ko ni ñu def ñoom ñaar bu dee sax benn une semaine mu ne ko loolu damay neex Pokola nii pour box bi nii wóolu naa ko tëj garde moom dina ko tëj combat bi Pokola ku yooyu muy jël dootu ko jël parce que affaire xale la woon rek mu leen woon ni dóoral ma dóor mun naa ko affaire mbaam Poko mbaam mais léegi esprit boobu dépassé nañ ko Poko mbër mooy ñëw parce que niveau boobu dépassé nañ ko Pokola dootul jox kenn kanam mu koy dóor te xam naa ne comme ci dóor doo taxaw ak moom xam naa ko ay loxo macha allah dafa diis de mais foo leen toll si mobilisation bi ak autorité yeeg loolu Pikine yëpp ñooy génnaan xam nga lan la parce que lamb ju lamb Pokola de dama gis Pokola de la jox loolu teg naa ko sa loxo parce que xam nga lu tax yaa war a woo autorité dama bëgg nga wax ak ñoom fii xam nga autorité lu tax ma leen di woowaat parce que ñoom Pikine moo leen ñor drapeau Pikine kon képp ku nekk ci mairie ak nguur goo mën a doon muy xoolal ak Macky Sall nag muy Sonko koo mën a doon jàppal ni kii drapeau Pikine lay génnee ñëw leen jëndal ko ay billets Abdou Diouf mi ngi nii Pokola TV lañ koy waxee ak si surtout Very Afia l'influenceur naka àdduna seetaan ñëw leen may ko ay billets dooleel ko soutenir ko drapeau Pikine lay génnee Talfa nag ñun li jënti wuñ ko parce que bi ko booy bi PCD ma gis di ko Pokola def ma xam ne la woon foo woon Pokola du morom booy moo leen gën doon maga 200 000 fois aller retour mamma mia ma tout esquerci maa kon lui mamma mia mais léegi yow ñan ngay woo autorité yi ñan nga siy woo autorité Abdoulaye Timbo dinañ ko woo le maire de la ville mu ta ñàkk Modou Gueye xam nga ne bisu Pikine am moo ci gën a gaaw dañ koy woo donc Pikine la mooy drapeau Pikine mooy président AS Pikine moom par force la Pokola ko ciy woo di ci woowaat kan monsieur le maire Issakha Diop borom Pikine Est yàgg naa jàppale Pokola xaritam la ku ci woowaat Pape Gorgui Ndong sa xarit sama xarit jàmbaar day bëgg jàmbaar benn mbër la muy Pokola ku ma si woowaat Amadou Diarra borom tali mag Marta Seng Pokola fii lay départ Marta Seng fii la gars yi di jaar ñu fi def lu doy waar yéen autorité yooyu ñoon rama mag dañoo war a ñëw de ak kan jigéen ju mën góor Anta Babacar Ngom ci Anta borom Sidima honorable laa koy wax léegi Pokola moom da tuddee lamb ji cey Poko yaa gore nag Anta waaw doom Pikine la da bas duraare Poko yow drapeau bi la ñore bis boo xam ne Anta mun bis ci Anta Babacar nee na bu leen neexee benn autorité jënd bi mu mun a jënd lépp waaye dañ ñoo ko Anta na ciy bool suñu autorité Pikine yi parce que si lañ bokk nag bul jënd lépp yow dafa lu mën a ñàkk jëndal yenn billets yi mais Pokola dañoo soxla ñun xéewal ñëwal joxal ñu ko loo xam day gën a toogaat ci tànk yi waajal combat bi kii la maa bëgg bu ñëwee si lamb ñu gis beneen Pokola kii fii ki fan na xëy na image doo leen ko gaaw gis si moom de parce que moom dañ koy làq li des si lamb ji Abdou Diouf TV Pokola TV kenn du la wax kenn du wax Mama Mia Mama Mia lu ko Very Afia waxee rek Very moom wax na lépp kon say si woo ñëpp mais borom jaal bi loo koy waxaat bon amul lu may wax ak moom ba la 12 rek dem Sénégal yëpp a kontaan ne dañoo gis Pokola bi ñi xam ne woon Pokola fugu di ñu gis Pokola Talfa wax ba dépassé ko si ay wax saaga ko mais Pokola réagir ñu bëri ñu ngi la siy kontaan ne dina si bëggee xam nga lu waral loolu dafa war a yaru xam nga lu waral loolu Pokola daa màgg si làmb nekkatul Poko mu njëkk ma Poko mu ñëwoon Poko xam nga ne bu dee agressé moo gën a agressé mbër yi day ñëw def li muy def waaye Poko léegi doon xale nag mais dem dañoo gis Pokola ñëw fekk Talfa si buntu bi ne booy bàyyi leen ko mu dugg waaw def affaire taxaw loolu affaire grandeur Pokola dootul xale tam magum jëm la si làmb ji am loo xam ne santatuñ ko dépassé na ko buñ tëjee garde yi nag foofu la Pokola rek woon moom mooy kan Pokola jàmbaar la Talfa jàmbaar nga de waaye jàmbaar ngay dajel mooy tax làmb ji neex boo duloon jàmbaar Pokola du la jël waaye nag na nga xam ne
booy bi ngay dajale Pikine moo ko ngemb Véri Afay mooy ànd ak moom jour lamb joo ci ginnaaw laay taxaw jàmbaar rek bëgg jàmbaar waaye wax ay jëf la Yes. Pokola TV. Action Sora.